ñaanoon nañ ko fi yàlla suñ borom dogal na bari na ca yoo xam ne antu na dëkk bi nag day dëkkum ngëneel ñi fi nekk itam di dox ci yar ak i teggin sañu ñoo laaj mukk di ko laaj ci laaj yi moo xam ne wala mboog ñàkki teggin la waaye lépp loo xam ne laaj nañ ko ci ay teggin ñañu ko laaj buñ ñu ca dimbalee luñ ñu ca dimbalee lum tuuti tuuti jëf jooja duñ ko suul dañ koy feeñal ngir ñi nga xam ne fekkee woon nañ bañ leen koy laaj ñooñee xam ne kat ñiñ doon laaj am na loo xam ne dimbalee nañu ko mu tuut mu bari suñ paree nag door a laajaat la nga xam ne manqué nañ ko ngir loolee itam ñu taxuñu ci ba tax na monsieur le maire Aboubacry Sow noo ngi lay sant bu baax ndax digge woon nga fi daaw waaye day gàcca ngaalaama def nga ko tuutul ci ñun ndax jàmbatoon nañ la ci problème case bi de la case de santé bi nga xam ne moo fi nekk ndax tuuti na lool ci yore dëkk bu day na ci yéen lan mooy suñ bëgg-bëgg mooy poste de santé loolu itam xameloon nga ñu ne procédure yu yaatu la laaj te gëm nañ ne yaa ngi ci xamaloon nga ñu ne bu soobee suñ borom de la nga ca sa doole tollool da nga ko def te def nga ko mooy lan jëlal nga ñu assistant infirmier bi fi nekk en charge di ko fay weeru dee te loolu dëkk bi ñoo ko daan def ci pari cotisation lañ ko daan defee ba ca des waxoon nga ne da nga ñu dimbalee ci wàllum garab luy tolloog 1 million te loolee itam ña fa nekk xamal nañ ma ne def nga loolu te loolu tuutul ñoo ngi la ciy sant di la ci gërëm te di la ci ñaanal yàlla dool la cee defal tawfiix bu baax ba yeneen ya ca kanam nga man ko insha allahu rabbi te bëgg-bëgg bi benn rek la mooy ñu am poste de santé kon ñoo ngi lay jaajëfal ci loolu te di la ñaanaat nga yokkaat say jéego ngir ñu mën a am poste de santé boobu insha allah waa Sonatel itam ñu leen di jaajëfal ndax heure bi daaw ku fi teewoon ku ne réseau pour nga amoon ko problème la woon waaye tey yaakaar naa ne donte sax léegi-léegi nag mu daw waaye fu mbooloo di dajee moo mel noonu waaye macha allah ndax defal nañu fi antenne boo xam ne tubaarakal la kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey boobu ak mboolem ñi nga xam ne doon nañ ci dox ay jéego ngir mu antu su loolu weesoo li doléance la boo xam ne sama doléance bopp la woon xañ na mooy que ne ñaanal chef de village comme ni ma ko waxee ci bunt bi rek loolu yàlla suñu borom lañ koy ñaan mu kàttanal ko te dëgëral ko te musal ko ci lépp loo xam ne nar na koo fanq ndax ndaw la jeune la ñu dénk ko lu rëy nag muy dëkk bu Sëñ Tuubaa moom ndam rek lañ ko ci yéene kon may sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko yàlla defal ko ci ndam ak fan gudd lool ak wér ci barkeb Seexul Xadiim bu loolu weesoo yoon wii nga xam ne tudd na ko léegi noo ngi sant bu baax itam kilifa yi nga xam ne dajee woon nañ ci CDD bi ndax gis nañ wax dëgg yàlla taxawaay bi ci yoon wi niñ ko xoosewaat ba dem beeg dikk bi gën a mën a jàppandi waaye ca dëgg-dëgg tali lañ bëgg nag moo fi gën a yell loolu ni nga koy joytuwaat bu baax a baax a baax 18 kilomètres tewul état rawatina li ma wax léegi ci li nga xam ne mooy dëkk bii di Thièyène Jolof fu mat a bàyyi xel la ay kilifaa fii ñëw te ñi fiy ñëw yell na ñu jaar foo xam ne dañ dikk ci jàmm dellu ci jàmm poussière du leen sonal leneen du leen sonal kon ñu ngi koy dagganaat bu baax a baax ba ca des mooy courant bi ñun ñëpp xam nañ jamono fi mu toll lu bari courant moo koy def lu bari courant moo koy def seen économie yépp ci ñett la basé wu mooy ci mbay ci sàmm ak ci commerce yaxantu am mbay yaakaar naa mënut a suqaliku fenn foo xam ne am ndox dafa manqué kon ndox mënu caa ñàkk élevage waxaale wuñ ko kan moo mën a yar jur te doo leen wëgg kon ndox mënut a ñàkk ci ab dëkk donte am na fi waaye dafa matewul ni ko chef de village waxee forage boo xam ne da ngay xëy suba taal ba midi wala 10 heures nga fay bàyyi machine bi mu noppalu tuuti diggante boobu muy noppalu ndox ma jeexaat tàkk nga taalaat jëmwaat ke ne amal ko carburant sax problème la loolu kon ñi ngi ci soññewaat ñu dimbale ñu ngir ñu mën a am château d'eau boo xam ne capacité bi dafay mën a jox ndox dëkk bi yépp ak li ko wër bu ñu fàtte ne Thièyène village la boo xam ne dafa polarisé lu mat ñaar fukki dëkk yoo xam ne ay alpulaar la dëkk la nag léegi yàlla def na tawféex ba bari na ci ñoo xam ne am nañ ay château d'eau ñoom waaye boo xoolee château d'eau yooyu ci àll yi sax ñoo gën a rëy bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi kon loolu ñu ngi koy soññewaat bu baax ngir ñu dimbale ñu ci incha allah rabbi ba tey ci wàllum sécurité lañ ciy boole ndax wax naa ne Thièyène ci ñetti mbir yooyu
mooy yi nga xamante ni seeni activité économique ci la aju muy mbay sàmm ak yaxantu. damay jëkke wàllu mbay mi ren li ñu dal metti na lool ndax di bay ba ca cëppaandaw la ba dara des lu nga war koo jariñoo ak jur song la baax xamatoo nooy def ba nga mujj raafale tool ya ba ko waroon a am barigo mën naa ne 20 kilo nga am metti na lu ko waral nag wiisu lu dul ci yéen day dëkkub jàmm ay taalibe ñoo fi dëkk xëjowuñu aw ay te ñi fi dëkkal suñu mbokk lañ diggante baykat la ak sàmmkat te ñëpp ay mbokk lañ li mu metti metti mësuñoo dégg ne baykat ak sàmmkat jàppante dañuy wax ne tool yaa ngi door a ruur waaye ci waa Thiène fàtte woon nañ sax doon nañ bay loolu ñu ngi koy sàkkuwaat bu baax a baax kon xañ na ba ca des mooy doléance yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ci ñoom laa koy jëmee tàmbalee ko ci sama bopp muy màggalu ren gii am na lu mu ñu war a jàngal ñun ñu dëkk ci dëkk bi màggal gi am na lu mu ñu war a jàngal buñ topp xéewal yi rek ak mbooloo meeg mbumbaay bam jàll ñu bañ cee jàngate dara nañ xam fi ñu dëkk mooy fan nañ ko bàyyi xel ñaata doomu aadama ñoo fi dajee tey te bokkut ak ñi toog ñi xam dañuy ñëw ziyaare waññeeku ji màggal gi mën naa ne talaata la tàmbali woon ba léegi nit ñaa ngi dem ak a dikk loolu lan lay wane mooy que ne njariñ li fi nekk rëy na ku fi nekk war ngaa xam noo fi nekkee lépp loo xamante ni wér na la boo ci nekkoon bu sëriñ Cheikh Bambali génnee nga ne ko ñukk ca suuf ndax bëggoo mu gis ko kenn ku ne ci ñun war na koo jombale boppam lu dut yëngub sëñ Touba waru fee yëngu mbokk yi ci yéen wuuti wut ak Touba wuuti wut ak Touba ndegam ay doomu aadama ñuy jóge fu sori ñëw engagé fi di fi jariñu kon ñun ñi fi dëkk war nañoo bàyyi war xel suñu bopp yéenante jàmm bëggante tey waxante dëgg bu ñu ko defee lu ñu bëgg danañ ko am sëriñ bi nee woon nañu ndimbal na ca fekk loxol borom ba kon nañ góorgóorluwaat bu baax tege ci aw yoon noo ngi jégalu ci kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawféex ñu fekk koy at yu baree bari képp ku fi teew ñu ngi lay ñaanal fajuk aajo ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. nuyoo bi nag dama ciy jiital sëñ Muntaxa xalifa général des mourides di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi yàlla tawféexal ko ba mu eggale ko ca ñu ànd kook moom. di nuyu Cheikh Amadou Mokhtar Mbacké kilifa ak Daaru Xuddoos di ko ñaanal mu yàgg fi moom it noonu lañ koy ñaanale borom dëkk bi di sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ni moo uuf njabootu sëñ Mbacké Madina gépp di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem rakkam yi di beral nuyoo nag kilifa ak jotaay bi sëñ Mamadou Lamine Bara Mbacké ibnu sëñ Mbacké Madina nga xam ni taaral na jotaay bi ànd ak sëñ Cheikh Ngaye mi nga xam ni mooy loxo sëriñ bi mooy war a jël kàddu ci tuuru sëriñ bi di nuyu sëñ Mbacké May moom mi ni doom ci sëñ bi di nuyu nag monsieur le sous-préfet Amadou Fall ñu ngi lay sant di la gërëm ci teewaay bi di nuyu monsieur le maire Aboubacry Sow moom yàgg naa teewe jotaay yi moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm mu ànd ak adjoint di nuyu mbooloo mi yépp góor jigéen mag ak ndaw màggal gi nag ni ko Assane waxe léegi sëñ bi da ko wariñ ëmb njaboot maanaam daayira yi nga xam ni ñoo ëmb njabootu sëñ Mbacké Madina Touba ak région yépp daayira yi nga xam ne ñu ngi wuyoo sëñ Mbacké Madina ñi ci ëpp bokk nañ ci fédération bi ba ci bitim réew lépp lu ñuy doxal sëñ bi moom musul wax ni nañu ko defalal dara ci boppam moom ak i rakkam kenn musu cee wax ni tegal ma brique wala defal ma lépp lu ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi nga xam ni mooy tax ñu naan sëñ Mbacké Madina muy Madina ak kër gi ci Touba lépp lu ñuy liggéey fa lañ koy liggéey màggal gi nag sëñ bi teg ko ci loxo fédération bi yàgg na wax ni yéenee taxawu màggal gi kon sas wu rëy la woo xam ni tege na ci loxo
képp kuy taalibe sëñ Mbàkke Madina. bañ na ko ba ni bis bi ñun ñoo koy jàpp buñ ko jàppee ànd kook suñu mbokk yi nga xam ni waa Daaru Muxti la ak waa Njenne ñun ñooy ànd di def màggal gi donte dëkk bi ci loxoy sëñ Mbàkke Madina la nekk ci loxoy sëñ Cheikh waaye ñun ñooy bokk màggal gi lépp ñoo koy defandoo. autorité yi yàgg nañ leen a bind monsieur le maire mi ngi nii Pape Diagne wax na lépp duma ci delsi waaye ñoom fi ñu mën a yem nañu yem am na loo xam ni ca kaw lañ koy mën a def bind nañu def nañu lépp CDD bi monsieur le préfet ma nga fa woon gis na lañu fa wax ñoom it jëloon nañu engagement lu ëpp ci engagement yi def nañ ko kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm li ci dolleeku mooy sant képp koo xam ni sa loxo dugg na ci màggal gi ngir ku fi ñëw ren ñëwoon fi daaw ñëw ren da nga xam ni am na changement bu mag ci màggal gi waaw mbooloo mi yokku na daaw maa ngi fàttaliku monsieur le maire mi nga naan yéen seen bâche bi ren rafet na waaye def naa ren nii mu mel nii am na ku ci dugal loxoom koo xam ne xañ na bëggul ñu wax ko muy sëñ Lamine Bara mii moo ci dugal loxoom bu baax xañ na bëggul ku ko wax waaye ñun danañ ko wax ngir ku la defal lu baax da nga ko wax bâche yi ngeen gis yu ñu clim moom moo ko jël en charge xañ na bëggul ñu wax waaye wax dëgg yàlla ku la defal lu baax nga wax ko defal na ko njaboot sëñ Mbàkke Madina yépp defal ko fédération parce que lii fédération bi la waroon buñ ci wutoo defal ñu ko kon dañu koy sant bu baax di ñaan mu gën koo man Cheikh Mbacke Diop mi nga xam itam moom la ñu jiital ci comité de pilotage bi def na lu mu man waaw fu ne dugg na fa lu mu xam ni dana bu ko defee kii bi dana dox def na ko kon moom it ñu ngi koy sant bu baax waaw di sant képp koo xam ne daal wax dëgg yàlla dugal nga sa loxo ci gi donc tarbiya yi ñoom wax dëgg yàlla ni ñu ñëwee ren yéeme na ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay soxna yi nga xam ni tam ñu ngi ci waañ wi ñoom mention spéciale la waa Touba wax dëgg yàlla ñoom ni ñuy taxawee màggal gi ak bépp xew-xew bu xew Touba da nga leen di yërëm sax maanaam amuñu noflaay kon ñoom it ñu ngi leen sant di leen gërëm fi ñuy daaneele daal mooy kàddu yi dama ko jël ci turu sëñ Cheikh Gaynde mi nga xam ni mooy président d'honneur fédération bi ak soxna Maam Mbàkke mi nga xam ni moo jiite soxna yi ñu ngi sant ñépp di ñaan suñu borom bi may ñu fekkewaat déwén ñaanoon nañ ko daaw fekke ren kon ñu ngi koy ñaanaat mu may ñun ñépp ñu fekke déwén ca képp koo xam ni indi na fi aajo ak aajo bu mu manti doon jàngoor tawat lu mu manti doon yal na ko suñu borom bi saafara ci barke bis bii ngir bis bii kat sëñ bi fonk na ko ngir dëkk bi li mu représenté ci moom man de wax dëgg yàlla nee na ma sëñ Mbàkke Madina guddi gi mu fi jëkk a fanaan bi mu yeewoo dañu ko dëkk bi jàmm ak xéewal laa fi gis loolu sëñ moo ko wax mu dugg sama nopp kenn nekk lu ma moo ko wax kon dëkk bi am na tawfeex ku yàlla may nga ñëw fi yàlla mën naa faj sa aajo ñu ngi ñaan daal nii mu demee nii ren yàlla na demee nu kawe njott li mbir sëñ Tuubaa moom amul tànki gannaaw tànki kanam rek la maanaam ba muy door màggal yi ba muy door nu ñu bari ñu ko fekke melul woon ni ku fi ñëw ren da nga xam ni màggal gi am na yokkute bët ñépp gis nañ ko toolu yëpp wax dëgg yàlla dañ ciy sant daayira yëpp ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew def nañ ci seen alal ngir sëñ bu la sasee ni kat yow yaay taxawee màggal gi ne du ni moom da cee génn loxoom moom dugal na ci loxoom bu baax waaye yéen it fédération bi dugal ngeen ci seen loxo muy daayira yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew lépp luñ ci laaj contribution bu ñu laaj daayira bu nekk joxe nga ko ba matal sa sas kon ñu ngi leen di sant di ñaan ngeen man lu ëpp lii déwén li daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ni yëkkati woon naa ko
ci turu fédération nationale bi lu ci dëngit man la lu ci jëbit suñu borom bi la di leen ñaanal jàmm ku fi ñëwit yàlla na nga dellu ci jàmm ñu fekk ko at yu baree bari di ñaan suñu sang bi ci biir yàlla bàyyi ko fi ak rakam yi ak ñépp daal ñi nga xam ni ñu ngi fi jërëjëf def maa ngi jiital ci nuyoo yi sëñ Cheikh Mbacke Ngaye xam ne moom moo yilif jataay bi ak ñoom sëriñ Lamine Baara Mbacke ak ñi ñu àndal ñëpp xilifa diine yi fi nekk ñëpp maa ngi leen nuyu maa ngi ciy teg adjoint sous-préfet Sagata Jolof bi nga xam ne moom moo fi teewal sous-préfet teewal fii préfet département Linguère gouverneur bu Louga ministre de l'intérieur président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp ak invité yi nga xam ne ñëpp ñëw nañu tey ci cérémonie bi fekke ko ci bés bu rëy bii di màggalu Thiéyène Jolof 2025 di wax sëñ Cheikh Mbacke Ngaye mu jot lu suñ nuyoo ci ku tedd ki sëñ Cheikh Mbacke Bambali borom dëkk bi di kontaan trop ci détail tey bi ndaxte président fédération wax na ko képp ku fekke woon màggalu daaw bi boo ñëwee fii tey da nga gis ne vraiment lu bari yokk na ci màggal gi xaw ma ko bu baax waaye dégg naa di wax en tant que maire Boulal loolu chance bu rëy la ndaxte day bokk ci liy fësal Boulal liy feeñal Boulal liy wane Boulal ndaxte bésu Thiéyène bi ci kanam rek la jëm donc day gën a may Boulal doole donc di sant yàlla donc ci buñ ma nee tey sëñ Touba def na fi juróomi at sëñ Touba mi nga xam ne liggéeyam moo doon wéetal yàlla loolu rek moo doon liggéeyam jàng alxuraan julli ak di woy yonent bi xam nga kooku bu nee nañ bu fekkee ne def na fi juróomi at place dëkk boobu walla gox googu gox buy barkeel damay faral di wax ne Thiéyène gii man jàpp naa ne suuf si boo ji tibbee rek def ci ndox sangu wallaahi yaakaar naa loo ñaan yàlla yàlla may la ko ndaxte sëñ Touba liggéey na loolu ci gox bi kon nag yéen ñi fi ñëw kuy ñibbi na yóbbaale na tibb ci suufu Thiéyène bi yóbbaale defe naa loo ci ñaan yàlla yàlla may la ko kon nag sant yàlla comme ni ma ko waxee daaw ñoo ngi fi woon man bokk naa ci ñi nga xam ne dañ koy jottali ay doléance ci nguur gi Pape Diagne ak chef de village wax nañ fi doléance yi ñu fi waxoon doléance moom mooy ndox dëkk bi am na forage monsieur le sous-préfet waaye forage bi àttanatul dëkk bi loolu mooy wax ji château d'eau bi dafa tuuti donc il faut ñu méngale ko ak jamono non seulement dëkk bi dafa màgg waaye événement bu mel nii bu jotee dañuy soxla ndox gis ngeen léegi ay citerne la ñuy jox ñuy jàppale population yi donc il faut que nguur gi jàppale ji def fii château d'eau forage baa ngi fi forage moo am na ndox mais château d'eau bi moom moo tuuti capacité moo doyut pour atteindre dëkk bi donc nañuy dimbale ñu defal ñu château d'eau boo xam ne dafa ànd ak jamono château d'eau boo xam ne dafa mën a atteindre population yi ak événement bu jotee mën koo dékk de sorte que dootuñu soxla ñuy indil ay camion citerne pour soutenir événement bi bon def nañ ci ay démarches
xam naa ne daaw ak ren xam nga comme dafa am changement de régime moom moo indi jeexal mais newoon nañu waa OFOR ñëwoon nañ ba fii sax xooloñ parce que bindoon naa leen ne leen ne château d'eau bi dafa tuuti donc yónni woon nañ fa ay équipe pour mu xool ko gisoon nañ ko waaye changement de régime moom moo tax atum 2024 bi mën nañ la wax ne ci wàllu administration parce que mars 2024 la ñu am président bu bees bon ñu jublu ci yeneen élection législative yi donc daanaka xam nga benn at bu ci ñaari élection amee mën nañu wax ne liggéeyu administration bi ci wàllu sur le plan technique du bëri moom moo tax xam naa ne li ci ëpp ci wàllu liggéey ci administration bi ci nguur gu bees gii ci 2025 bii lay tàmbali donc mbiru ndox mi ñu fàttali leen ko monsieur le sous-préfet ngeen jàppale ñu ci boo wax nañu wàllu réseau bi Sonatel def na ci ay jéego am nañu maintenant antenne boo xam ne vraiment réseau bi tane na parce que fii boo fi daa ñëw day mel ni da ngay génn àddina te coupé du monde ndaxte ku la bëgg a jot du la jot yow tamit boo bëggee woote doo jot kenn waaye léegi Sonatel def na fii antenne boo xam ne fi mu ne réseau bi tane na waaye nag bëgg nañ mu améliorer wu parce que yeneen opérateur yaa nga fa Free maa nga fa Expresso maa nga fa donc bëgg nañu opérateur yooyu tamit ñu def fi antenne ba vraiment réseau bi quel que soit opérateur boo mën a nekk ba walla kii boo mën a yor boo ñëwee fii nga mën a jokkoo ak àdduna nga mën a jokkoo ak jamono ñetteel bi mooy yoon wi moom mooy suñu cat parce que piste bi damay wax ne la piste elle est poussiéreuse dafa bëri poussière dafa màggat dafa à la limite surtout que bu màggal gi ñëwee c'est dangereux de circuler parce que pneu meeg poussière bi day tax te xam nga rush bi am ci circulation bi oto yi dañuy daw duñu gisante résultat tey gis ngeen ne am na benn choc bu am à la sortie bu la ñaari pick-up yu daje carrément face à face xam nga loolu yàlla rek moo leen musal ci accident boobu bon kenn bakkan rotu ci mais am na ay blessés graves am na 6 blessés dont 3 graves donc vraiment liy baax fii moom mooy ñu am vraiment tali ñu bitumeel ñu ko te loolu tamit sëñ bi xam nga ne demoon nañu daaw ba ministre bi nga yore woon infrastructure recevoir ñu ba nañu incha allah danañ ko def far yàlla def régime boobu newatu fi beneen régime ñëw na waaye nag jàpp naa ne ñoom tamit bu ñuy jëlee liggéey boobu dañ koy continuer parce que yéene ba fa demoon rek moo fi ne te dëkku sëñ Tuubaa bi ñëpp la fi newoon quel que soit le régime donc ñii bu ñëwee xam naa ne danañ ko mottali ñu gën cee jàppale di leen di fàttali di leen di soññ donc ñii tamit man ci sama wàllu bopp bu ma jógee danaa bind président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu ci moom laay bind directement pour mu jottali ko ministère des infrastructures ñu topp ko maintenant sous-préfet yéen tamit ci seen wàll yéen tamit bu ngeen defee rapport mu ñëw fekk ñun suñu jooytu yu nekk foofu day tax mu gën a yomb rek ci wàllu courant bi tamit ku ñëw ci cérémonie bi fii da ngay def ni ci yéen am na courant mais ab groupe la boo xam ne Senelec moo ko def à la disposition du comité d'organisation jàmbaar lañu donc fii tamit vraiment ci wàllu tamit bëgg nañu dimbali ñu ba ci yéen am courant foofu tamit nguur gi demoon na ba avec PUDC bi ñuy wax programme bi ñuy wax PUDC natt sax fi courant bi war a jóge PUDC bi bon programme boobu régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye continuer na programme boobu fan yii passé rek wax naa ak ñoom nee nañu bokk na ci seen priorité électrification ci yéen donc loolu tamit yaakaar naa ne 2025 danañ def réalisation bi bon
mais dañuy continuer de poursuivre rek foofu tamit monsieur le sous-préfet ngeen jàppale ñu parce que électrification c'est-à-dire que électricité mi ngi mel ni ci économie ni deret mel ci yaram donc électrification bu amoon tey vraiment day dundal dëkk bi dundal li nga xam ne moom moo war dëkk bi te waxoon naa leen ba ñu nangu parce que dañu proposé woon solaire mais xam nga solaire bu ñu ko defee fii c'est-à-dire que jëkk ci dëkk bi rek lay yem ma ne leen nag dañ ñu ko defal haute tension ñu jëlee ko bulal comme ça bu ñu ko jëlee bulal dëkk yi la ci yoon wi yëpp da koy électrifier waale donc day jokkale bulal ak Thièyène ak dëkk yi nga xam ne ñoom la ci yoon wi donc loolu nangu woon nañ ko nguur gi ba am nañu programme pour def ko en ce moment dana tax mu développer activité économique wu dëkk bi bon ci wàllu doléance yi njàng mi je crois que amul benn problème sinon peut-être déperdition kooku moom problème bu rëy la bu ñu am bon du ci suñu mbokk wolof yi wee suñu mbokk pël yi ñoom bu nawet jotee bu ñu ñibbisee màng bon xale yaa ngi ci biir classe yi waaye bu dëgg ni jotee bu ñu commencé màng rek dañuy rocci xale yi màng ak ñoom parce que xale yu góor surtout xale yu góor yi dañuy sàmmi waaye nag comme dëkk bi am na élèves ñu ngi mel ni ci salle de classe yu Thièyène yi duñ ko yëg parce que ñoom on parvient à maintenir l'effectif au niveau de Thièyène bon ci wàllu santé Pape Diagne wax na ko fii Thièyène mérite d'avoir un poste de santé parce que dëkk bi am na population bi boole ci dëkk bi mi ngi polariser une vingtaine de villages donc foofu tamit ngeen jàppale ñu au niveau du ministère de la santé pour ñu ériger ko en poste de santé mais en attendant comme ni mu ko waxee un assistant infirmier moo fi nekk mi ngi liggéey ci case de santé bi donc maire bi ñu koy jàppale ñoo ngi koy jàppale en dotation médicament chaque année te loolu tamit dana yokk suñ loxo ci jàppale bi en attendant que ñu mën a am poste de santé bon ci wàllu doléance je crois que globalement ci wàllu jigéen ñi tamit c'est vrai que war nañoo am je crois que mais xam nga fii bu courant amut même boo fa indee machine wal bon day fonctionner avec le gasoil te le gasoil est extrêmement cher loolu tax courant bi mu am solo parce que courant bi amee day yombal activité yu bëri waaw donc li may bëgg a wax rek moom moo di vraiment sant yàlla Thièyène dëkk bu jëm ci kanam la dëkk buy dem ci kanam la comme ni ñu gisee ci màggal gi yaakaar naa ne bu ñu fi dellusee déwén màggal 25 lay doon ça risque d'être en 2025 mais prochaine màggal defe naa ne doléance yu bëri yu ñu fi posé tey mënumaa wax ne yëpp danañ faju mais yaakaar naa ne li ci ëpp solo dana faju surtout nag vraiment yoon wi bëgg naa ñëpp jàpp ci monsieur le sous-préfet pour que yoon wi moom déwén bu ñu ñëwee fekk ci yoon wu ñuul la ñuy circuler ba yegg ci yéen bëgg naa aussi ñaan yàlla aussi ci daraja Sëñ Touba pour ñu am courant màggal gii di ñëw fekk ci haute tension la ñuy dem fekk du ab groupe moo koy doxal bon maa ngi sant kilifa yëpp di sant sama délégation maa ngi ànd ak sama adjoint ak ay conseillers ak ay notables di sant comité d'organisation vraiment sëñ Cheikh Diop vraiment ku xarañ la ci liggéey bi ak monsieur Sey président fédération vraiment ci biir préparation événement bi vraiment ñoom ñëpp gis nañu seen taxawaay maa ngi sant aussi la sécurité vraiment taxaw nañu bu baax capitaine Camara peut-être nga yegg lañu préfet vraiment gis nañ taxawaayu capitaine Camara di sant la santé le chef de poste Boulal Moustapha Cissé ak ay collaborateurs ñoom ñëpp maa ngi sant aussi waa CSE ak Ageroute parce que vraiment am na liggéey bi ñuy defal ci yoon wi fàq nañu yoon wi
ci nañ ko ndox ba même ci bëccëg bi accident bi amee CSE lañ sollicité pour mu dégager véhicules yi donc vraiment maa ngi sant préfet maa ngi sant gouverneur moom tamit parce que ñoom ñëpp jàpp nañ ci vraiment di leen baalu ak bu guddee ak lu ci dëng aussi di baalu ak nit a motadi waaye lu baax rek laa ci jublu woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo xalif bi mu jotul ñu ko pèlerin yi fi teew yëpp man nag maa ngi tudd Amady Fall di adjoint au sous-préfet arrondissement bu Sagada Jolof di fi teewal le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fi teewal le premier ministre Ousmane Sonko di fi teewal le ministre de l'Intérieur Augustin Tine di fi teewal aussi madame le gouverneur de Louga di Ndeye Ngenaar Mbodj di fi teewal le préfet de Linguère Modou Thiam di fi teewal aussi le sous-préfet de l'arrondissement di Ousmane Sagne donc balaa may tàmbali damay présenter délégation bi ma accompagné maa ngi ànd ak monsieur le maire Aboubacry Sow mooy maire commune Boulal ak premier adjoint di Samba Boydoka ak Simbing Ka di conseiller municipal Oumar Ka di conseiller municipal Moustapha Cissé di infirmier chef de poste bu Boulal Abdou Aziz Ndiaye di commandant de la brigade de proximité de Boulal Adrien Malick Faye di commandant de la sous-brigade des sapeurs-pompiers bu Daara Demba Ka Youssou Touré ak Madiop Ndiaye ñi ñoo ma gunge ci délégation bi bés bi nag li ñu fi dajal tey mooy magal ku tedd kii di Serigne Touba Xaadim Rasul comme niñ ko waxee rek dégg nañ ci histoire ni ci yéen lañ ko indi woon en résidence surveillée isolé ko ngir mu gën a sori taalibe yi waaye daa mel ni dañ ko gënoon a jege ndax def na fi juróomi at te juróomi at nag du gratuit ndax bu ñu xoolee julli ñu yàlla sant juróom la soorool yu ci Tuubaa tamit juróom la donc juróom yi am na firnde bu rëy te daa mel ni bi ñu ko gën a isolé di naan juróom benn nit kese ñoo koy seetsi te gis nañ ni lu ëpp fukki par fan ñoo doon doxee tànk jóge Louga jóge fépp Sénégal ñëw ba ci yéen ngir ñëw ziyaar sëriñ bi donc tubaab bi xam na li mu woote woon doon na ci moom échec ndax li mu bëggoon mooy mu sori waaye daa mel ni dafa gën a jege te bi ñu bëggee woon décourager taalibe yi demoon nañ ba annoncé ne nelaw na waaye bi ko maam soxna Faati dëgge def ne loolu mënul nekk ndax am na lu ko sëñ bi diggoon neew ko ne moom moo koy jullee te moo koy dugal ci bàmmeelam moo taxit yàlla may na ko loolu ba sëñ bi moo ko jullee moo ko dugal ci bërëbam donc li ñu naan rek taal bu yàlla taal xam naa yokk ci matt gën fay ko te taalu Sëriñ Tuubaa nag ci kaw rek la jëm moo tax nag tubaab bi sëñ bi def ko mus a jaaxal bés bi nag tey bu réy nii dañ koy sante yàlla sante ko yonent bi sante ko sëriñ bi ndax moom moo xàll yoon bi doléance yi ñu dégg na ci wàllum ndox bi waaw loolu li ñu fi dégg yépp ay farata la ndox mooy nit te njaamu yàlla aussi pour mu mat
foog nit ki am ndox bien vrai état defaroon na château bi te xam ngeen li ñu ñaanoon yàlla mooy dëkk bi gën a rëy mu gën a màgg loolu lañ yàlla may donc nag château bi doyatul population bi yoon la aussi état def ci loxam te ñun bu soobee yàlla nañ ko yeggal fu mu war a yegg ndax ñun ay ndawal état lañu te état moo ñu lañ ñëw représenté fii bu ñu demee dañuy rendre compte comme il le faut yoon wi aussi xam ngeen ne ngóor gu bees gi tere nañ programme bu rëy pour mobilité te buñ ne mobilité mooy yombal dem beeg dikk bi te njortu nañ ni duñu mus a fàttee Ceyeen Jolof bi ndax ki fi jaar ku tedd la ñi fi daje ñu tedd lañ di jóge fépp ci Sénégal te Sénégal nag ñu ne diine moo ko gën a téye ndax gis nañ ni dëkk yu ñu wër yépp liñ ciy dégg waaye li ñu naan état ak diine loolu depuis bi Sénégal doonee indépendance depuis Senghor ba léegi ñu ngi jokkoo donc nag njort nañu état dina ci def lu rëy te ñun dañ ko jéggale fu mu mën a yegg aussi wax nañ ci aussi mbirum santé te santé mooy nit boo wérut doo mën a def dara donte ne am nañ ICP bu bulal mais li ngeen laaj aussi farata la ci yéen ak dëkk yu mu polarisé bu nekkee poste de santé day gën a dimbali nit ñi ndaxte sunu soxna yi bu ñu bëggee sax mucc déplacement bu ñu def diggante fekk bulal ak état wu yoon bi mun na leen sonnal mun na leen gàllankoor donc nag yi ma fi dégg yépp ay ñaxtu farata la te dañ ko jottali aussi ci fi mu war a yegg wax nañ aussi wàllu courant aussi ak kamu nu mu mel nii mais nag ci CDD bi jëloon nañ engagement ni nañu gis agence bu Louga pour mu détacher fi groupe électrogène bu mun a alimenter màggal gi donte loolu moom c'est temporaire liy wéy mooy courant ji boppam wàcc ci dëkk bi te loolu aussi monsieur le maire nee na ñoom nañ ci wax te ñun aussi dañ ko wax suñu supérieur te comme Thièyène suñu arrondissement la bokk ñun weer bu nekk nañ def rapport yónnee suñu supérieur wax ko lii ak lii la population yi soxla dinañ ko ci boole bu daje ak seen kaddu yi ci kaw ak ñaan yu xalif yi aussi di ci boole njort nañu màggalu déwén dina fekk Thièyène am courant boppam donc vraiment nañ ci yokk ñaar rek sëriñ bi yàlla dimbali ñu liñ ci soxla woon yëpp mu matali ko CDD bi nag jëloon nañu ay engagement li ñu ñaanoon mooy mu mat mais doomu aadama moom jéem rek lay def lu mat yàlla rek a ko mën mais suñu sago moo nekkoon lépp luñ fa nasoon lépp mat ba nuñ ko waxee woon mu yem waaye nag dañuy jéem te jéem nañ aussi suñu kéemtalaay kattan bu matee nag ci yàlla la bu matul nag ci doomu aadama ndax doomu aadama kenn matul dañuy jéem rek mais nag ci lu matee li la ñuy basé waat déwén ñu yokk encore suñuy loxo ndax mu gën a baax balaa may jeexal nag damay ñaan xalifa bi ñu ñaanal njiitu réew mi ndax ñu bokk gaal seen yéene benn la mooy gaal gi yegg ci jàmm ñëpp mucc te président bu réussiree Sénégal yëpp réussir ñaanu yàlla aussi bu échec amee ñun ñëpp dañ ko yëg te béréb bi ñu daje fii nga xam ne Serigne Touba jaar na fi def fi juróomi at njortu nañ ndaje bu mel nii luñ fi ñaan borom bi njortu nañ dinañu ko nangul donc ñu ngi sakku ci yéen ñaan bu mag dëkk bi aussi am jàmm bu amee jàmm ñun ñëpp ñu xacc mission bi ñu dénk président mu réussir ko
moom ak membre gouvernement bi yépp ngir lépp luñ fi jàmbatoon ñu mun ñu ko réaliser. ngeen ñaanal aussi préfet bu Linguère ak sous-préfet bi ñun aussi ñu ngi sàkku ñaan te aussi dañuy sant yàlla bu baax lu ñu fekkee bés bi tey ndax yombul du ko nekk moo la ko yàlla may di fekkee fu ñu màggalee Serigne Touba nga xam ne bi mu jógee exil fii lañ ko indi woon ba yàlla dimbali ko nit ñi lu ñu bëggoon ci moom amuñu ko ndax échec lañ ko bëggaloon mais dafa mel ni yàlla daf kaa gën a yëkkati donc nag pour bañ a guddal dama leen di gërëm di leen sant di nuyu ak di féliciter membre comité organisation bi di féliciter di gërëm président fédération bi ak le président de la commission ak ñëpp ñi ci jàpp di leen gërëm di leen sant di ñaan aussi ñi fi ñëw yàlla may ñëpp dellu fi ñu jógoon ci jàmm ak salaam bu ñu demee aussi ñu fekk jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullah. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi fi teew ak ñi fi am yéene teew te dégg sunu kàddu ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina di la jox sa wàccuwaay ci jataay bii nu séq di sant yàlla ci teew gi nu fi teew di ñaan sunu boroom mi nga xam ne mayoon nañu toog fi daaw nu teewaat ko fi at yu baree bari ànd ko ak sunu kilifa gi ci biir kër gi ak njaboot gi yépp ndax mbir la moo xam ne bañ koy tàmbali mel na ni melutoon nii doonte nag ñépp daanañu teew waaye ren ku ne xam na ne njabootu Sëriñ Mbacké Madina ñépp a teew te teewa gu ànd ak xol bu sedd bu tey loola nag buñ ko defee du doon kiimaan ndax dees na xam ne fii kat ba ko Sëriñ Mbacké Madina yeesal diir bu néew la fi am Cheikh Abdoulahi Lahat na yàlla fayal na ko ànd ak yoonu murit wépp dikk gane ko fi ñetti fan te booba lii nu am kepp lañ bëggoon mooy xam ne barab la boo xam ne sëriñ bi la yàlla dogal ñu indi woon ko fi ci coobare yàlla ak ci bëgg-bëggam ndax sunu boroom mayan na ko ci kattanam gi nga xam ne ci lay jafe lu ko soob mënuñu ko yóbbu fu ko gënal kon day mel ni ñiy yóbbu dañoo jàpp ne ñu ngi yóbbu waaye fi ñu ko yóbbu daf koy gënal ndax jàpp naa ne barab soo fa demee te xam ne da nga fay tumuranke doo fa tudde ak kër daaru rahman doo fa tudde ak kër daaru xuddus kon jàpp nga ne yow kala fa indi am na cay sabab waaye sa bëgg ma nga coon kon nag barab la boo xam ne barabu seexul xadim la atteb Tuubaa la yem atteb fépp fu sëriñ bi moom la yor loolu moo waral sëriñ Seex wax ne képp kum siqal àdduna ak képp koo xam ne mooy sa kilifa bi muy woote mu bëggoon ñépp ku ko man fekk ko fi ñu ànd bis bii loolee nag mel na ni ñépp wuy si nañ ko ci wet yépp nag ci bokki boppam yi ak ci bokki taalibe yi ba ci ñi dëkk ci tund wi ñépp loolu nag sëriñ baa ngi ci sant ñépp di ci sant waa dëkk bi ci seen bopp nga xam ne génn nañ seeni kër setal dëkk bi ba mu set wicc dalal gan ñi ànd ko ak seeni chef de village ak seen maire bi dafa doon baagante bañ jàppee bis ba léegi daf ko dematut fenn fu fii moo doon yitteem diggante bulal céyeen ngir lépp lu jàpp ne suñ ko defee bis bi yeewen mu ànd kook noonu ci la nekkoon kon sëriñ baa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp kon yow sous-préfet sëriñ baa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci barab bi nga xam ne dëgg la ay colonisation moo waraloon ñu indi fi sëriñ bi waaye tey nag
libération moo waral ñu toog fi dañ ne dañoo coloniser woon barab boo coloniser dem ba acte ba gën a rëy ci yow ci këyit ba gën a war a wér ci moomeel nga bindal ko sa bopp yow defal ko titre foncier kilomètre 4 kilomètres carrés jàpp naa ne barab booba kon ba nga ko fa indee lam fa def jaral na la nga fab ko mu moom ko abadan. titre foncier ku ne xam ne lu mu tekki bokkut ak yeneen këyit yépp moom moomeel gu wér la goo xam ne du deñ mukk nga di ko moom. kon nag ku fi fekk sëriñ bi jàppale ko ci lim fiy doxal ak liy tax nit ñi man fee nekk kookee ku mën a doon sëriñ bi amel na la cant. yéen nag dëgg la nguur gu bees am na fi waaye jëf ju bees itam am na fi yëg nañ ne njaboot gi bi ñuy dikk ci yéen ndaje yi ñu doon ndaje yépp ñu ngi doon leeral sëriñ bi lañ fa jëlee luñ fa jëlee rek leer na sëriñ bi liñ fa indi itam leer na sëriñ bi kon la nga xam ne seeni kàttan mate na ko yépp xam nañ ne def ngeen ko la ngeen ca war a jot li itam la ngeen ca war a jot li ngeen ko yi ci mën a agsi na ndax groupe bi ñuy taal barki mu def fi une semaine xam nañ ne bu doon lu ñuy luwee dana seer lool bàgg ci lool waaye teewut indi nañ ko boole ko équipe bu compétent bu yaru te yam ci ay loxo ndax nit sax dana la yónnee teraanga waaye kam la koy joxloo képp dana tax nga rekk teraanga ja waaye ñii yabal ñu doon ko saytu wax dëgg yàlla ñu yaru lañ ñu yaatu lañ kon li ci sëriñ bi bëgg lépp ak li ci njaboot gi bëggoon am nañ ko kon ci wet googu sëriñ baa ngi leen di sant ci li weesu lii leen njaboot gi wax itam yéen a ko njëkk a waxal seen bopp ndax population bu demee ni bii population ak yaakaar ju toll ni ji fi ne jàpp naa ne bu ñu xoolee ci kadas liñ lotissé li taxaw ni demandé romb na ko ba war nañoo def beneen extension boo xam ne ngir nit ñi la ndax dëgg la barab bi yàllaa ko dencaloon sëriñ Mbàkke Madina ba tey jii lu fi jot nag lu jot rek yomb moo waral ba mu fii dikk ndox fu sori lañ ko doon wute mu def fi benn forage ñu jàpp ci indi ko fi sëriñ Seex toog gis ne forage kat fii sori na te machine la dafay faral di mën naa am ay ngànt su boobaa lu gën a yoyay mooy ab teen mooy waral mu gas teen bi ci biir kër gi yéene naa gas yeneeni teen kon nag nañu xam ne ndox mi moom priorité la ndax fii réewum sàmm la ak bay ci yàlla lañ ko daan wékk atum ren gis ngeen ni mu demee te wóor na ñépp ne ndox mi fi yàlla def ak suuf si mu fi def su ndox mi doyoon ni mu war a doye fii moom nit du fi jóge di immigré yi ndax benn nga bay ci taw yàlla bi wala nga bay ci ndox mi ndax lu fi nit ji rek boo ko soo roosee mu jàll waaye nag ndox mi tuuti na jotin bi jafe na kon loola itam seeni programme ngeen boole ko ci xam ne fii kat barab la boo xam ne mënees dafee sàmm mën na fee bay mbayum nawet ak moom noor ndox mi nangu na ko suuf si nangu na ko te espace bi am na te nit ñi itam ñi ngi ciy jéem liñ mën a kës déew loolee nag yéen ñi nga xam ne mbirum jamono ji ak mbirum réew mi yéen la ko yàlla jaarale ci seeni loxo te li ngeen tàmbaleegu nit ñi am nañ yaakaar ci yéen bu baax yàlla na yàlla mottali yaakaar yi monsieur le maire ñoo ngi leen nuyu turu sëriñ bi yow dangaa mel ni ku dëkk ci kër gi fépp fu sëriñ bi ne ak lépp lu mu yëngal céyét ak feneen a ci am yaa ko ànd ak moom loolu nag kon li nga fi def ak li nga xam ne jàllale nga ko lépp li ci sotti yàlla la soob li ci sottiwut yàlla la soob waaye sa kemtalaayal kàttan moom def nga ko te loolu nag la nit man mooy dox nga wax nga jëf nga fépp foo jàpp ne soo fa àggee dara sotti itam dem nga foofa ba bi ci mujj mooy bi ngay wax léegi ci ministre Mansour Faye diggante bañ fa demee ak bi yëf yi toll fii programme xaju fi waaye gisoon nañ ne am na yitte ju yaatu ju matale ndax woote na
ba xam programme bi dox loola bokk na ca ak fan la ca toll def ci yitte ju mat sëkk. loola la yàlla dogal seen mbir yam foofa waaye yow la nga ca war a def ak fa nga ko ca war a def yépp def nga ko kon sëriñ baa ngi la ci sant di la ci gërëm waaw. bokki julli di bokki taalibe sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne bu liy jagee mel nii mu mel seeni jëmm la ak seeni alal ak seen temps loolu nag ñépp ñoo xam ne aju nañ ci sëriñ Mbacké Madina ak fu ñu ci mën a ajoo rek ànd nañ def loolee moo xam ñi nga xam ne yàlla dafa dogaloon seeni wayjur tànnaloon leen tarbiyee joxoon leen sëriñ Mbacké Madina mooy ñii ma jàkkaar lool ak seeni wayjur ak seeni jaboot ak seeni soxna seen lépp nii ngeen def noonu ngeen baaxoo def ci mbirum sëriñ bi fu mu mën a doon fépp fu ngeen dégg yitteem fépp fu ngeen dégg bëggam jaay ngeen seen lépp sànni ko wàcc ko jënde ko lool di ko def sëriñ baa ngi leen sant leen gërëm di leen ñaanal lépp lu ngeen man ren bu déwee ni ngeen man lu ko ëpp yéen waa daayira itam àndin wi ngeen ànd xam na ne wóor na leen ne bëgguk sëriñ Mbacké Madina ndax bokkoon na ci ndigalam yi mujj fu sama nit ne nañ àndandoo di yëkkateendoo di defandoo loola nag ba mu ko santaane am nañu ca defar lañ ca war a def waaye ñii yàlla tolloo leeg ñoom nag fii ñu ci toll ñëpp xam nañ ne jaar na fi mu war a jaar maxtaar yaa ñi nga àndal liggéey bi fu ñu mën a ne biir réew mi ak bitim réew ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant lii ngeen yokk ci liggéey bi gis na ko bu baax lii yokk ci jëf ji gis na ko bu baax barab bi ku ne xam na ne sori na waaye wóor na ni tànt bii nu ne fii nu toog ku fi toog bu image bi génnoon nga ne biir Paris la ne kenn du ko mën a weddi te loolu jumtukaay ya nekk foofu moo nekk fii loolu nag njaboot gu farlu ak xam ne fii ñuy liggéey lu fi waay def yàlla nga ko defal lu fi waay def sëriñ Mbacké Madina nga ko defal moo tax ngeen saware ko nii ñi nekkoon ci waajtaayu bés bi ba fii mu toll ñépp ku ca def sa loxo muy góor muy jigéen ñépp sëriñ baa ngi leen di sant waa dëkk bi di sant dongoy tërbiya di sant jigéen ñi nga xam ne am na ci lool su jagee seeni loxo ko jagal te ñooñu itam sonn nañu organisateurs yi nekk ci bopp kër gi te lépp lu ñu def ñu nekk ca di ca liggéey ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant sëriñ bi daal nee na képp koo xam ne fekk nga ko fii xam na ne la nga jaayanteeg sëriñ Mbacké Madina dëgg la ci yow loola nag ku ko def te sëriñ bi ba mu fi mujjee waxoon la mu waxoon ca wax ju ñëpp di xam te muy wax ju siiw ja fii barab la boo xam ne am na jàmm ak xéewal fu jàmm ak xéewal am nag ku fa dem def fa saw ñaq war nga caa rafet njort kon yàlla nañ ko teewee déwén yu baree bari te suñ boroom nangul ñu jëf yu baax yépp te may ñu fekke ko at yu baree bari ànd ko ak sëriñ bi ak njaboot gi képp ku fi teew daal ak ku fi yéenee teew ak ku ci dugal sa loxo képp ku ne sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm xam na ne autorités yi nekk ci département bi ak région bi ñëpp ñu ngi fi ñëpp ñu ngi ci gendarmerie teel naa ñëw service d'hygiène teel naa ñëw kenn ku ne la war def nga ko ñi yore wàllu média yi itam liñ mën a jàllale nañ ko jàpp naa ne ku xamutoon fuy céyeen ren moom mënutoo nekk fenn ci àdduna xanaa nga ñàkk di noyyi waaye boo dee di noyyi rek xam nga ne fii la loolu nag yokkute la ci barab bi waaye sëriñ bi tax ngeen di ko def xam na ne sëriñ Touba ñemewut bor daa mën a fay te ka ca aju ci sëriñ Mbacké Madina xam nga ne xel desu ko xëyal benn minute te ëllëg sa gisoo añ ba fii ci àdduna te alaaxira la raw kon yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko ñëpp képp ku ci dugal sa loxo lu mu ci mën a doon ci mbir mii ba mu jag nii mu jage yàlla na sëriñ bi jagal sa mbir tey jagal ko sa ëllëg may ñu gudd fan ak wér gu yaram sàmmal nu sunu diine sàmmal nu sunu ngor sàmmal nu sunu bokk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. آمين.